Baye Mor Business Family borom sac ak chaussures chic yi moo leen di may kooru Songuma. lu bees tàq waaw fii ci Sénégal Géejawaay la nekk marché bu bees Baye Mor Business Family nee naa la da nga bëgg lépp loo xamante ni muy di dàll wala sac accessoire lépp loo xamante ni day mottali sañse am na ca Géejawaay marché bu bees chez Baye Mor Business Family nee naa la ñëpp lañ fi nekkal dañuy jaay mag ak xale da nga am événement mu di tabaski korité màggal gàmmu wala sax mariage wala anniversaire boo daal di dem seeti Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees lépp di nga ko fa amee te li ci gën a neex mooy prix en gros lañ leen di jaayee da ngay daal di woote rek ci numéro de 78 516 48 84 78 516 48 84 nee naa la ñu jaay la nag bagage yu ànd ak qualité te doo ci am lenn loo siy rëccu Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees ñëpp la fi nekkal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umpaañ. Waaw Mor. Naka mu ça va? Ça va bien. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waaw. yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi si jàmm alhamdulilah. ana kii tuuti tonton Songa ma. tonton Songa ma dafa génn. daa génn. waaw. waa soriwul. déedéet soriwul noonu mbaa jàmm la. jàmm la kay. ah. kon su si kanamee nga jaaraat. waaw baax na. waaw. Umpaañ maa ngi jégalu de. waaw Mor. waaw. ma yaakaaroon ne dem nga bu yàgg. bëggoon na maa dem sax. mbaa jàmm la. Umpaañ jàmm la du jàmm. ah gaawee ma. li ma la bëgg a wax tant que waxuma la ko moom wax dëgg yàlla moom du ma dem. xam nga ñun ban maa ngi ko wee daal di doon benn daal di jël kële gi daal koy teg si loxoom yaa ngi may dégg pour mu dem maa jaali pour lu jëndee suukar ak café Ibrahima nag bu demee di maa jaali li gën a baax si café gi si kële gi moom lay jël daal koy def si poosam. ah déedéet waxal leneen Ibrahima déedéet Ibrahima deful loolu yow Mor xanaa Ibrahima du sa xarit nii ngeen di def rek di yàq deru jàmbur yi Ibrahima kenn yarewu ko loolu. moom xanaa moom ba mu nekkee fii nii danaa jëlee fi jàmbur moo tax ngeen génnee ko. araam ma su koo def. kon nag da ngaa weddi nii ba toog. waaw baax na. loolu du jikkoom. waxal li am rek moo gën. wallaay loolu du jikkoom kenn yarewu ko loolu. waa baax na kon ko loolu nga wax amul benn problème man moom dinaa la wax benn affaire gis nga Ibrahima moom bis boo leen ko maytuwul ah dina leen di problème bu rëy tonton Songa ma nag bu ñëwee nga daal ko koy wax. bu ko fàtte de. baax na waaw. ah Ibrahima su defee loolu man dina ma bett torop Ibrahima nijaayam yarewu ko lool ndax saytaane moom waxul dëgg waaye yàq na xel. waaye tante doo ma wuy nag yow tamit. nday mënumaa woor ndab yi ma tiim doon na ma sëkk ma boole ko wax ju bari laa dund soo mënee nga jàppale ma soo mënul nga xam nooy def. ay tante man dama lay laaj rek doo ma déglu tante xanaa gisoo temps yi ni ma jeexee. ci weeru koor lañ nekk bu
boo wooree da ngay jeex soo wóorul da ngay jeex. déedéet tante loolu jeexloo ma de. nday lu la war a jeexloo. lekk gu bon xanaa. lekk gu bon. sama tante na fi xorom kaani poobar somi bu saf suukar daal mën na ko waaye yow nag tante ni nga mënee ceeb tante kan moo la jàngal ceeb. ñun suñuy maamaati ma ceeb rek la ñuy def. tey moom fii laa bëgg ndogg see ba suur ndax damaa namm sa ceeb. waaye nday lii nga ma wax nii neexuma da gis nga nday Nafi sa tànk la lu mu tuuti day jàll sa ginnaaw baay kon cër bi mu yellool bi mu moom danga ko koy jox su ma sañoon nag lii na fi yam bu ko waxati muy jug jëm kaw. waaye yow tànkin ne yow su ma waxee ak sama tante rek nga gis ci sa bopp. man sama ka def man mii di ñëw di la wax sama soxla. xaaral ndogu. ñoo xaar ndogu. man de jommi naa man de xale yi léegi sii jaaxal nañ ma amatuñu benn yërmande. jërëjëf fii laa taxaw dégg li nga ko tontu lépp duma ci jaaraat nag waaye jàpp leen ni kër gi ñoo ko bokk te kër gi daa xat lu fi waaye di wax na nga ko xam lii nga ko tontu rek la man nag genn gone daf ma dul jooyloo ndax gone gi soble ci bët la bu la rombee ngay jooy boo jooyloowul sa baay nag man dooma jooyloo man duma jooyal genn gone loolu moom na ko xam li mu ko wax nag noonu jërëjëf waaye sang bi yow yaa ma yar sang bi ba may xale ba tey sa loxo yi laa yor tey falaa màggee kon li ma mel yow yaa ko def ci man maa ngi lay sant di la gërëm man nag maa ngi ñëw génn léegi waaye nag xam naa ni ceebu jën mooy sama palaa loolu de dëgg waaye suba de damaa bëgg nga toggal ma dooma daa buletu jën nag laa wax waxuma beneen buletu jën dégg nga yow de yàgg dooma daal histoire la de war nga ma koo wax nag. gis nga loolu waaye ma def dama ñëw. waaye ma dem ko ñëw. kon baax na. doon ni damaa war ba ma dem ko ñëw. demal ñëw ak jàmm. tuuraa ba pare. kaasi bu toll. mais mu pare jël. doon ko defoon wala moo naaw. fële kaasi. ma mën ko waay. ñu ko jëli ma mën ko fay. sikkel bi ngay bàyyi te. xool ko da nga amal la xool li ngay def. Bamba yow yaa ngi ñuy lakk. man dama jëri de. bàyyi leen foofu ñu ko leeru. dooleem ji daa xëcc ci café gi. nga mel ni bulldog nii doo xool li ngay def. man sax ci la kaa tey. non non Bamba mooy jëri nànk dooleem ji mbokk ko def ci café gi. waaye ma man café sama café rom na Touba café gi maa la ko wax. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. café laa bëggoon. jërëjëf waay. kaas bi tool. waa Diori. waaw waaw loo may xeebee yow tamit. waaw mais songo ba lan nga bëgg tamit di nga la def nii ak say morom yéen a ko bokk yow rek yaa ngi ko fay. waaw damaa njaboot. songo ma yow la ak Nafi ak Ndeye. da nga si xamul Nafi ak Ndeye moom mën nañ naan nga madame bi. xanaa songo ma loo wut moom lu teg. a jëwrin dooli ko rek nag. ki daa njaboot te léegi yaa ma yàlla yi ma tax ñu teg ka fi nag. nga baal ba bala ngaa dem. waaw. Babacar. dama ko waxoon mu yónnee. waaw waaw boobu léegi gisaguma ko. waaw joxaale ma ko léegi. soog ma. dama si loxo Babacar rek. waaw waaw. nga arrêté si cachet yi. soog ma. dama si loxo Babacar dégg nga. bisimilah. sama goro. goro mag yow. soog ma. waaw soog ma. mais lii jékku songo ma. jekk naa jékku Babacar bu koy café na def ni man. Diori waxoon naa la kii wéru xel nga ko dolli nga ko mu jaar musu jàll jàmm toll ci. fii loo wax rek am nga loo bàyyi. dèjà fii loo wax. ma ne ko loo xam ci sopp loo xam ci sopp. Bamba may du sa robe bi. rafetal li ngay wax. waaye léegi say faal si guddi nga may dafa tooñ. kaas yi dafa war a gaaw tamit dafa war a def taliba. waaw Diori xool lii Diori.
eh